Inch'Allah le 20 wala le 21 juillet 2026 ñuy toog di waxtaanee nii coupe du monde bu ñu indi Sénégal. Voilà. Merci beaucoup. Nous sommes donc arrivés au terme de cette émission. La RTS voulait faire un peu le grand débriefing et je pense que nous avons touché en tout cas l'essentiel des domaines d'intervention de cette Coupe d'Afrique des Nations. Nous remercions le directeur général de la RTS et la RTS qui a permis à tous les Sénégalais de suivre cette Coupe d'Afrique dans de très bonnes conditions avec la team Sunyukan, la team Marhaban et puis avec nos consultants qui étaient toujours avec nous. Mais je tiens également à remercier le président Abdoulaye Fall et le secrétaire général Abdoulaye Sow, puisque Abdoulaye Sow devait être ici, mais il a eu des contraintes. C'est pourquoi il n'a pas pu se libérer. Mais aussi féliciter Pape Thiaw, surtout sa capacité d'écoute. Alors moi, c'est ce qui m'a marqué, la capacité d'écoute du coach national. Et je pense qu'on peut le remercier et le féliciter. Di ñaan Yàlla nag juillet ñu toogaat fi di waxtaan ci li nga xam ne mooy Coupe du Monde. Aziz, ça a été un plaisir de partager ce plateau avec toi. Je remercie équipe technique yi, caméraman yi ak preneur de son yi ak réalisateur bi. Maquilleuse bi madame Cissé éclairage ñoom ñëpp ñu jàpp ci bu baax a baax ba kaan bi tàmbalee ba léegi sonn ñu tàyyiwuñu. waaw ñi nga xam ne daal ñoo ñuy yóbbu di ñu indi daal wax dëgg yàlla léeg-léeg ñu guddee lool nag mais toujours ils ont la tête sur les épaules yóbbu ñu ci jàmm ak salaam indiwaat ñu ci jàmm ak salaam. Merci au directeur de la télévision, merci au directeur de la radio, à la directrice technique, au protocole et à toutes les personnes qui nous ont accompagnés. Voilà, il y a yëfu géyeen yi yëfu géyeen ak yëfu jaween yi donc fii la ci ginnaaw loolu yëpp RTS moo leen ko jagleel ndaxte dafa kontaan rek ci yéen kontaan ci suñu consultant yi. Merci à vous, merci à la réalisation avec Oumar Ndiaye. Et puis on se quitte avec des notes de Paco. waaw Sénégal rek Aïcha. C'était votre magazine avec. ma jàll si beneen match. Il y a même des légendes comme si biir terrain bi dama doon jouer rek léegi nag jeu damay calculer rek yow nag nooy parier. OneXBet, une passion mais à chacun son style. xam ngeen ne gaynde bugul moom yaa bu lay dundee